asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 35 tey jii nag ñu gis lu am solo moom la ñuy wax publipostage publipostage mooy soo bëggee par exemple bind tey benn lettre boo xam da nga ko bëgg yónnee ñu bari nga xam lettre benn yoon rek nga ko war a tàppe waaye destinataire yu bari nga ko war a yónnee naka nga war a def kon loolu nag mooy publipostage mën nga créer ay enveloppe am ay tour yoo xam dañu nekk ci kaw enveloppe beeg yooyu yëpp bari na ay possibilités yoo xamante ni yëpp publipostage bii nii nga koy mën a defee nan ngay fexe ba lié si benn base de données tamit ak sa document Word xam nga mën nga générer ay lettres ay enveloppe ay étiquettes yoo xamante ne automatiquement dañ koy remplir ak ay données donc yooyu yëpp moom la ñu war a gis ci maanaam publipostage loolu mooy njëriñam ci misaal fii nii am nañ benn modèle benn lettre lañ am fii ba noppi léegi nag ñu bëgg ci lettre bi maanaam envoyé ay destinataires yu bare donc da ngay ñëw ci onglet bii nga xamante moom mooy onglet publipostage boo ñëwee ci onglet publipostage nga dem ci menu bouton bii nga xamante ni moom mooy bouton démarrer la fusion donc boo ñëwee ci démarrer la fusion nga gis ne am nga ay possibilité yu bare gis nga am na ay lettres message électronique enveloppe étiquette nanga waaye mën nga jël bii nga xamante ne moom mooy assistant fusion publipostage pas à pas kon boobu ngay jël donc boobu nag boo ko jëlee nga gis ne kon fii nii am ngay possibilité yu bari à gauche mooy coché na lettre message électronique nangam donc lettre bii ngay bàyyi parce que moom nga soxla nga daal def suivant document de base donc boo defee suivant nii donc mu laaj la ndax da ngay utiliser document Word bi wala da ngay utiliser benn modèle donc puisque ñu defoon nañ suñu lettre ba pare donc dañuy bàyyi document actuel bi donc nga def suivant sélection des destinataires donc boo defee loolu donc boo defee loolu léegi nag mu laaj la ban liste ndax utilisation de liste existante wala da ngay créer liste donc su ma ñëwee fii préparé woon naa sama document Excel boo xam dama ko ordonné gis nga def titre long titre court def nooy prénom adresse ville ak kii donc compte yi nga bëgg yëpp bind lettre donc da nga koy préparé ba noppi waaw mu nekk lu ordonné pour nga bañ a juum donc kon boo ñëwee fii da ngay bàyyi bii coché nga ni que écriture de votre lettre donc da ngay tànn utilisation d'une liste existante donc su ma cliquer ci utilisation d'une liste existante mu laaj ma fan la kii bi nekk donc xaaral ma enregistré que déjà ci bureau bi voilà tuddee ko classeur 1 voilà léegi bis que enregistré naa ko ba pare donc mën naa dem ni que da ngay dem ci bureau bi nga jël classeur 1 gis nga boo double cliquer mun la ndax feuille 1 bi nga ne que ok donc nga gis nga yëpp donc kon dina ko mën a jël en compte après nga daal def ok donc boo defee ok nga xam ni jël na loolu en compte après nga def suivant fii ci suuf donc boo defee suivant donc fii dafay la ndax bloc adresse ngay def wala formule d'appel wala naam donc fii nañu choisir donc autre élément pour définir suñu bopp la lañ bëgg mu nekk maanaam fii ci gàttal donc autre élément donc par exemple là mën naa jël titre court insérer voilà fermé donc xaaral ñu avance nii sax après su ma neexee par exemple ma demaat encore mën a def espace sax ma ñëw fii def prénom insérer mais defaat espace autre élément jël nom bi insérer voilà donc fii dañu bëgg au lieu que ñun ñu remplir tur yi mais logiciel bi moom mooy remplir données yi automatiquement xaar ñu def ni ndax mu am espace donc mën naa dem à la ligne ba tey nga avance ba fii nga defaat encore autre élément nga joxe par exemple adresse insérer def espace autre élément
adresse, voilà, insérer nga def fermer def espace, defaat encore ville, insérer espace, nga demaat à la ligne, donc nga ni que après na ñëw def code postal bi, par exemple insérer fii def ma fi code postal, mais mën nañ jël par exemple pays, insérer, voilà, je pense que bon, donc fii ñu def titre long, donc yooyu ñëw insérer daa def titre long, insérer, voilà, fermer, ak fan encore par exemple formule de politesse, veuillez croire monsieur wala madame wala genre, donc mën nañ jël titre long aussi, insérer, voilà. Donc boo tànnee yi nga xam ne yëpp noppi nga ci ba noppi nag, après nga cliquer fii mu la defal suivant aperçu de votre lettre, donc nga am à peu près, donc gis nga remplir na automatiquement tur bi, gis nga def adresse bi, ville bi, def pays bi. Donc boo ñëwee ci formule de politesse bi fii aussi bon titre long laa waroon def, dama jum def titre court, mais ba tey garaawul, de même que fii aussi titre long laa waroon na def comme fii ni mu bindee monsieur bi nii. Donc boo continuer nga gis ne changé na keneen madame, gis nga ko ne voilà. Donc ni ngay jëlee sa liste yëpp daal di koy créer kon automatiquement nga xam yow ci benn yoon rek ngay saisir, mais automatiquement mën nga def kii ay destinataires yu bare bare. Donc fii nga daal def suivant fin de la fusion, donc fii nag mën nga modifier les lettres individuelles, donc boo cliquer foofu tous, donc da ngay gis ne day créer document Word, gis nga lettres yëpp a ngi nii ak destinataires yi. Donc bu la neexee fekkee amul dara loo ci changer nga daal dem fichier, donc imprimer bi, gis nga mu wan la donc sa lettre yëpp, donc nga xool yi nga bëgg yëpp daal di cliquer sur imprimer rek mu daal di koy imprimer automatiquement. Kon loolu mooy njariñu publi postage nga xam ne benn yoon rek ngay saisir sa lettre, waaye mën nga ak ko yónnee ay destinataires yu bare moo gënoon tey imaginer nga am 1000 destinataires nga war a saisir 1000 lettres, loolu kenn xamul noonu ñaata temps lay jëlal. Donc lettre benn yoon rek nga koy bind, fekk préparé nga say destinataires yëpp automatiquement, ak publi postage bi da nga mën a am maanaam lu automatique. Kon loolu la ñu indiloon tey ci seen cours numéro 25 ba tey ci cours Microsoft Office Word ci seen plateforme Akan Mentor. Kon ñu doon jox daje ci beneen vidéo.